Salut la famille, j'espère que vous allez bien. Gannaaw bi ñu leen nuyuwee jox leen seen wàccuwaay tey nag ñoo fi ñëw nar a wax ci Bassirou Diomaye Faye gannaaw bi ko président Ousmane Sonko tànnee pour ñu parrainer ko ci élection 2024 yi di ñëw te teewul ne président Ousmane Sonko dafay doon suñu candidat lépp li nga xam ne nii yoon may nañu ko dinañ ko topp ba keroog muy jot ay fichier électoral am te kii di Guy Marius Sagna yëkkati na ci ay kàddu yu am solo. Même Mara Niass 7 mois ci ginnaaw waxoon na ne président Ousmane Sonko dafa war a tabb kii di Bassirou Diomaye Faye mais avant ñu dugg ci sujet bi dañuy ñaan képp ki nga xam ne nii gan nga ci chaîne bi wala yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo te abonné go nga abonné ci chaîne bi aimé vidéo bi wax ñu sa xalaat ci commentaire yi. bu dee yaa ngi doog a seetaan suñu vidéo bul fàtte abonné liker partager parce que ça nous aide vraiment. Sonko mooy suñu candidat. Inch'Allah Sonko la ñuy fal 5e président de la République du Sénégal. Mais lancer un appel à tous les Sénégalais et à tous les patriotes du Sénégal. Parrainage bi mu ngi soog a commencer. 1 million 2 millions 3 millions de parrainage de parrain nañ ko utal Bassirou Diomaye Faye ñi nga xam ne suba ñun ñëpp patriotes du Sénégal ci Afrique ci àddina si nañu mobiliser wu pour wan président Macky Sall ne lii mooy tontu bi ñuy indi ci manipulation justice bi mu def ajjuma et que Ousmane Sonko on peut l'emprisonner mais on ne peut pas le vaincre. Un patriote, il peut être emprisonné mais il ne sera jamais vaincu. Donc Sénégalais yi de Saint-Louis à Kédougou, de Dakar à Matam, de Kaolack à Fatick, de Touba à Ziguinchor nañu mobiliser wu en une semaine 2 millions 3 millions de parrains pour Bassirou Diomaye Faye ñu won leen ne mbir mi jeex na nga jënd say 40 milliards de ngànnaay jënd say 40 milliards de ngànnaay yow Macky Sall bëgg a xeex ak ñun ñu ne la xeexuñu élection la ñuy dem ak yow bëreek yow daan la gañe la jëlee fi yow ak sa parti yow ak sa coalition taxawal fi ki nga xam ne mooy président Ousmane Sonko 5e président du Sénégal je vous remercie. na wala amul. waaw loolu dafa leer. Ousmane Sonko élection yii di ñëw même bu bokkul ci élection yi damay jël exemple mu ne Bassirou Diomaye Faye nii mooy sama candidat Bassirou kum demal ci élection yi da lay gagné. Ah bon? waaw. Donc yow mooy borom gis gi te mooy Bassirou bi te bu ci toogee dana ko dama jël exemple rek waxuma ne moom la. patriote yi nga gis ci non si moo taxoon damaa bëggoon Ousmane Sonko ñu sakkanal ko. maanaam mu bañ a toog ren may benn xale ci gone yi mu toog 5 ans mu wax ko ni muy liggéeyee réew mi beneen bi ji ñëw ñii dem Sonko mooy organiser élection gis nga li may wax nii day mel ni lu xoromu waaye barke yonent yàlla Muhammad Ousmane Sonko bu ma doon mooma dama naan leen yàq leen samay këyit bu ma bokk ci élection yi Ousmane Sonko kum topp ci ginnaawal campagnal ko biddiw bi moo fenq te fii ak fukki at ak juróom ku ko nar a gàllankoor suñu borom rëq sa ndigg te doo ko tal de barke yonent yàlla Muhammad maa gis Ousmane Sonko mu toog ci palais bi sëñ bi man li ma gis du ay caaxaan ca la ma wane bakkanu kilifa gu mag buy fànq goo xam ne nguuru Ousmane Sonko du ko fekk. Ah bon? loolu dafa leer li may wax nii gis gi dafa ëpp man yàlla ma may gis ci Sénégal gii lu ma bëgg a gis dama koy gis ci kattanu yàlla yàlla. nga wax ci Ousmane Sonko nag de mais révélation bi. na wala amul. waaw loolu dafa leer. sama gars yi vidéo bi ñoo ko seetaanandoo dégg nañ kàddu yi nga xam ne nii kii di Mara Niass yëkkati na ko dégg nañ kàddu yi nga xam ne nii Guy Marius Sagna yëkkati na ko gannaaw bi nga xamee ne nii kii di Guy Marius Sagna Abbas Fall ak ñi ci topp El Malick Ndiaye dem nañu waxtaan ak président Ousmane Sonko ba ñu choisir kii di Bassirou Diomaye Faye ngir ñu parrainer ko ndax ku nekk xam na ne parrainage yi tey lay commencé te ñun ñi nga xam ne nii ñun ñooy patriote ñun ñi nga xam ne nii ñooy soppay Seydina Ousmane Sonko te ñu yàgg gëm na ne lii projet la te projet bi day fa war a jëm kanam projet bi warul laal suuf moo taxit tey jii nii choix bi nga xam ne nii président Ousmane Sonko defoon na ko démb mu doon choix bi nga xam ne nii nag ñu bëri doon nañ ko xaar ndax lan plan B
Pastef dafay wut plan B gannaaw président Ousmane Sonko mu ngi ci yoon di yéeg ak a wàcc boobu ba léegi mënul jot ay parrainage am te ñun ku nekk xam ne ñun projet lañ jot te projet bi dafa war a jëm kanam te projet bi dafa war a àgg te 2024 il faut Pastef am benn candidat même bu nekkee ñaar ba ñett sax muy candidat bi nga xam ne nii moom mooy représenter président Ousmane Sonko te ñun jàpp nañu ne président Ousmane Sonko dina bokk fekk élection yi di commencer président Ousmane Sonko à tout moment mën na jot ay fichier parrainage am pour mu mën a dem voter ji ay parrainage ba ci député yi sax mën nañ ko parrainer ba président Ousmane Sonko bokk sama gars yi nag digal li wàcce na vidéo bi du gudd président Ousmane Sonko Bassirou Diomaye Faye la ñu joxoñ te ñun nag lu ñu war mooy ñu parrainer Bassirou Diomaye Faye 3 millions de parrainage loolu la Guy Marius Sagna wax man jàpp naa ne président Ousmane Sonko bu soxla woon 10 millions de parrainage sax mën na ko am kon donc kàddu bi du gudd wax ji du bari jaru ñuy perte temps li ñu war xam nañ ko muy lan ñu parrainer kii di Bassirou Diomaye Faye te teewul nag combat bi nga xam ne nii mooy combat président Ousmane Sonko pour muy jot àqam ak yelleefam pour muy jot ay droit am pour mu mën a bokk ci élection yi teewul dañ koy continuer sama gars yi vidéo bi tey loolu la woon di leen jox dig daje ci beneen yoon ci beneen vidéo jërë ngeen jëf. bu dee yaa ngi doog a seetaan suñ vidéo bul fàtte abonné liker partager parce que ça nous aide vraiment.